mbay mooy suqali suñu koor. am réew la koy defar la ci jiitu mooy li ngay bay nga di ko dunde. gëm naa ni Sénégal war na mën a émerger mbay mooy suqali suñu koor. PSE, c'est le plan Sénégal émergent. Mbay cosaani maam war na mën a jëmale Sénégal ca kanam. Nanu mbay di soxali suñu koom Sénégal émergent. Mbay cosaani maam war na mën a jëmale Sénégal ca kanam. Nanu mbay di soxali suñu koom Sénégal émergent. mbay reenu koom war na mën a yëkkati suñu koom suñu réew jëm ca kanam. Sénégal émergent cosaan la ci moom la ñeen ci dellu ndeysaan. bay bokk na ci li mun na soxali suñu réew wàññi demu ndaw ñi immigration clandestin. li mun na yëkkati suñu réew bokk na ci di bay di bañ di jëgaan ni la ñuy dundee. lu mun a ne la lu Sénégal lay war a gëm la réew mu la raw ci bay la la rawee. la ñuy jël gopp yi tegal ci tool yi te xam ni ceebu wàlla moom a gënal weneen lu dul moom. consommer sénégalais moo mën a jëmale suñu réew ca kanam. mbay cosaani maam war na mën a jëmale Sénégal ca kanam. Nanu mbay di soxali suñu koom Sénégal émergent. mbay cosaani maam war na mën a jëmale Sénégal ca kanam. Nanu mbay di soxali suñu koom Sénégal émergent. bëri nañu émigré ngir ñàkk a doole mënut suñu faj gàcce ñu leen koy xoole. lii te sama lool bàyyi nañ seeni tool jàpp ne mënatuñoo tekki foole mbay fal tukki jàpp ni noo dootul mës a jeex. nawet mi sàll ci bu baaxulee meññeef du bëri jafe-jafe du lu am. mbay munta ñàkk bu amulee lu réew may dundee. PSE ñëw na ngi dalalaat sama xel ci mim réew. nañ leen dellu jël tracteur yi nguur gi subventionné ñu daal di bay dundee. mbay cosaani maam war na mën a jëmale Sénégal ca kanam. Nanu mbay di soxali suñu koom Sénégal émergent. mbay cosaani maam war na mën a jëmale Sénégal ca kanam. Nanu mbay di soxali suñu koom Sénégal émergent. waay ngalla nanu bay dundee. nit ñi lekk ba rekk xel yi mën a nekk Sénégal émerger. nanu bay dundee ngir bañ a jégaani ñun li ñuy dundee. bay ci sey wewu tànk ci lu mu mën a doon ci lu mu mën a nekk. mbay cosaani maam war na mën a jëmale Sénégal ca kanam. nanu mbay di soxali suñu koom Sénégal émergent. mbay cosaani maam war na mën a jëmale Sénégal ca kanam. nanu mbay di soxali suñu koom Sénégal émergent. plan Sénégal émergent war na tax mbay def part important. ñu xam ne réew liggéey moo ko yor du ay wax. bu ñu nax suñu bopp faw na ci askan wi jàpp. ñu bay exode rural dellu ci mbay noor ak nawet bañ di nelaw ba yàndoo. ñu tikki woon dellu si investir seen réew. ñi am suuf yombal ko ñu daal di bay dundee. bay dundee bay dundee bay dundee bay dundee bay dundee bay dundee sëriñ bi ñeene itam ñu ngi soñ ñëpp ci tool yi ñu xam ne am réew la koy defar la ci jiitu mooy li ngay bay nga di ko dund. te it ñu fàttalikuwaat bu baax ci cosaan ñu xam ne jumaay Tuubaa ji kat fii mu àgg tool yi moo ko fa àggale woon ak tool yi àllarba yi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.